بلا سبب حبيبي ومنعي شرب يهديني عادني وامر لمن يمان ولمن يمادي انتاج يهديني walu téléphone bi momi tam ñifa fété won seenu liggéey ragniko no lol ndax fep fora am téléphone def nañ ko fa ngi yombal wotante bi ci bir daara ji ak digënté daara ji ak pench mi walu press muy sihafa seenu liggéey fegna dirum ñetti fani magal gi fété won nañu di def ay photo ak di filmer lepp lu xew ci magal gi ngir mënes koy fateliku diko bëggé di ci soñ mbolem banka siñu tudd yépp ci liggéey bi amna kurel bu leen jité won ñi diko wax coordination technique amon na ñaari barab ben ci daara ji bi ci dess ci penj mi coordination technique nak liggéeyam dafa jëm ci taxawu secteur yépp kenn baña am galankor ci la ngay liggéey taxaw gogou nak wet gune danañ ko ci gis mo xam lu mu manké war esko ko fagul mo xam luy jokkale digëm ak benen bankas fune ci liggéey bi coordination technique amon na fa ay ndaw yu dox digëm ak bankas bobu ngir lu gëna yombal topato gan yi ak di xam sa su ne ndax bankas yépp ñi ngi def seen liggéey ni mu waré ci mbolo mi fu fi mbolo dajé amna jëwriñ ju fa ne ak kuñu ko tofal muy fexé ba lenn baña manké fofu liggéey bi ni mu doxee ñu ngi ci sant Serigne Touba bu baax ngir xam ne ndimbalam ak barkeem moo ko yeggale foo xam ni kawe na suñu njort ngir ni taxaw bi matalee ci fànn yépp loolu moonu ko dimbali màggal gi nak ni ko Serigne Saliou Mbacke waxee woon ci woote bi dongoy dañ ko fanaanee dibér ji yendoo ko fanaanee ko altine ji talaata ja ci yor doon fukki fan ak juróom ñeent ci safar dëppoog fukki fan ak juróom ñett ci weeru juillet 1995 ni mu ko baaxoo def waxtaan nag dongo yépp ñaanal leen yeewi leen السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من سنت يا الله باخ من سنت كان بي ابك جيلي ابك وانو جيلي في ديك تي تي ني ام ريك فك ني فك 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 ني نجا دوني ديك فوق سيرين بي sa bokki serigne fi nekk ci Sénégal yabal nañ fi kër gu nekk yabal na fi ay ndaw ñu teewal ko fi Alhaji Abdoul Aziz si yabal na doomam Serigne Mansour mu teegal toogal ko fi Serigne Ndiassane yabal na doomam Serigne Amadou Ndiegène yabal na doomam Serigne Abdoul Aziz Aydara yabal na doomam Serigne Tianeba yabal na doomam Khalifa Layen yabal na mbooloo mu bari ci njiital Alhaji Malick Diop Serigne Thierno mu taal yabal na Ahmadou Ayan Thiam ak ñu mandal waa jaamal ñëw nañu ci njiital Serigne Aliou Assé waa Léona ñëw nañu ci njiital Ahmadou Khalifa Niass Sidi Lamine Niass mi toogal wal fajir te bokk ci ñaaseeni teewoon na fi Serigne Tidiane Niang Thiandar yabal na ñaari doomam ak yeneeni taalibe Alhaji Cheikh Kandji ci Ndiarème yabal na doomam ak yeneeni taalibe Serigne Moustapha Cissé Pile
yabal na Serigne Mansour Cissé ak Maodo Cissé ak ñeneen ñu bayiko fiir sorofaw yi nek gu yett yabal nañu seen ndaw teew na fi waka Sidi Kouya ci ndeer yabal nañu Mohamed Muslim ñina ko Modou Julit teew na fi wa Hassan yona ci Mauritanie seen ndaw teew na fi mudi Cheikh Habibullah Sharif Daru Salam ndogonu wa kër Cheikh Hadrami yabal nañu amna ku leen fi teewal muy Cheikh Dieye mbolo mi tudde seen bop ci walu l'islam Ibadur Rahman yabal nañu ñoomit seen ndaw ñu teew fi ci njital Serigne Malick Ndiaye mbolo mi nga xamne dañu tudde seen bop Nadwatul Alamiya yabal nañu seen kilifa ku ñewa Seydou Mohamed Khady Lo mbolo mi nga xamne ay doomi soxna lañu boole seen bop di ak mbotay te Habib Saxo jité len yabal nañ ci seen ndaw muy ndaw yu takku ku ñu wax Cheikh Fall nek seen bop wa mirina ñasseen kër bay ñass khalifa bu muy Serigne Abdoulaye ñass yabal na doomam Serigne Ibrahima ñass ak mbolo mu bari teew nañu fi Imam Ratib bu Sigi Thior Serigne Ali ay dara teew na fi wa Bamba Modou Serigne Ahmad Dam Sall teew na fi wa kër Serigne Alpha Thiamban teew nañu fi kër yi Serigne bi ñoo fi yable ñu teew ci bis bi di la ko santale ñu bokk jul yépp na seen leen siyaare ma ngi bale ak di ci bale ak ma ngi fàttali gu ñu fi indi boore bàyyi na yàlla sunu borom yam yàlla sunu borom ndaxal suñu ni suñu ëllëg ci dem ma ko def mu jël ko mu andi taqullaa yaa ngi suñu am na taqullaa xaq ak xeesi taqullaa ma sa bii mu seq ak ko tokki ci jafé na waye sa sa ñu maay suñu borom dañ na ñëpp dama nga ci ay nga tollo wa sunu be lay ci ñaan wa ko roku ana jey bo la xali ñu ñu def ak ñi gel suñu borom ci maay xol jamm yaa maay rafa digënté jamm yalla bu nekk morom may dafa sa borom sant ci digël sa morom ñu fatlu ko it fatlu it ñu ñu ko do ci téré ci téré bokk ni ay ma ngi fatali itam taxaso bu bari bi digënté goor yi ni siyaré kaay yépp wala ñi yéen wala ñu bërenté goor yi ci ko fatali ak ci jaamu yalla ñu war ci ñu joom ak wër ko rek ak ay ak sax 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 ha yépp ñu ngi fatali waay bu ñu saam bi yéx yépp xam nañ ko dana ci soñ rek waay ku ne xam nga ko ñu bëgg na ci am ak sama problème ma ngi tuddu ko yalla sama borom ci ko jiglu ci sa ko sama mu jali ci def ko mu ñu yalla di jiglu ko dafa ko ci xewal ni tam bu du jala te diglu ko laaj te ñeew mu ko du ko gëna laaj ko sant ko ak laaj ko ñaan ko ñaan ay tam ñu fatali bis mi nga xam seen ko ba ko ñu ma dëgg gam nga ñu ci bop mo xamne da ko da jëf ñu ko dina ko digal mo ngi fatte buñ ci agge ci gam yépp fa na dundal ko ñu ci ñe ma gam nga ñu tuss mo ko lay seen sa ko xamne ci man ko def nga tek nga def ko fa su ko def bop ko mu ñu ñu ko def nga fekke ñu fa ngi def ci and ko ñu ñu ma doon ay bisu gam nga ngay ko guddi nga ko jikkon ak nga ca topp sa dar yéen ko ci jullit ñu ngi sant yàlla bu baax a baax na ci ko sant di dolli di ko ñaan ci di mu digal di ko laaj ba laaj ci xéwal ñu ak yéen ñu ak nga neelam ni parce que laa min fàttali wa taxawu min fa lillaah
sant yalla bu baax te ñaan nak ci barkeb serigne touba serigne salyu mbake yagg fi lool mu sax ci gannaawum di liggeel serigne touba fete nañu fep ci taxawum di ñu dimbali di ñu ñaanal ñu dajje tawfiq serigne touba sa suné te lool yegg nañu ko bu wër li ci firnde moy dekk gi mu dekk ci daara ji ci ñenti fan ci wéru safar depp ak ñetti fan ci wéru juillet 1995 dekk gi nak def na ñun ñep ab soñi ak kooluté ak bu rafet ndort jurat na yit ci kenn ku nek la xassa yu yes ak fabu wat ci gëna liggéer serigne touba mo ngi fédéré sunu tiant ci serigne touba ak sunu jaayante ak mom té fuñu mëna né no ngi fasiyéné am taxaway bu firndel ndam limu am ci non l'islam yi nga xamni luñu tabaxone suñu borom mabbuno nima ko waxe mom serigne bi hedema baxin la yazalu hedima bina haddu wi la yazalu nadima ci lolou dañuy fasiyene don ay mourid sadiq te luñuy def du genn serigne bi ñu fasiyene itam luddul serigne bi rek bañ ñom mom ba faw magaluk ren di téméré at ci bis bi serigne touba xey won liggéeyul borom ci 1895 ak tiant la ci ñepp ngir dolé ko gi ci feñ ci fann yépp té suñu borom défal ko ci serigne touba waye nur wa hisbu tarxé di amna na suñu tiantu bokku gu bëru go xamni dong koy sérel serigne touba ndax niñu ko waxé won ci ndjel ben fir gi nasaraani bayé won ci réew mi ngir xéew ko serigne bi muy l'école burlu won ndimbalam mom serigne bi kon tay ji dinañ umpali suñu bop baaxi bisam bi duñ ko mëna xam bis yi ko jox aaday nasaran ak diiné nasaran ñom lañuy gëna xam gën leena fonk ci bisub serigne touba bi ndax loolu mo doon jublu touba bi te fekk na bis yoyu seenu atelu leer la ndax serigne touba dirib lu mu nekk ci geej gi ci wétam gogou ci bir nasaran yi mi ngi doon ngañ seen bis yoyu ngir wedd gi ko lal di wax naan ya malikul mulk ya man jallahan waladin rutli zawil fisxi turran wa sahanin kon nak buñu serigne bi dimbali bañu xamni bisam bi rek muy magal gi ci lañu muccé adina ak alakhir ci lañu téxé adina ak alakhir ku nit ñi adina ak alakhir bis bi tax mu ñeenu lolu ak cant rek ci war li lepp nak da fay wone ndam li serigne touba am
muy ndam lo xamni ku mësa dik ci tolu yonenti bi di ci jëf ndam lolu nga bëggoon doon ko fexé muy agal l'islam fune té do tour deret té lolu li ci firndé moy fi serigne touba jaar ak noni fep lo nañu jëm ko ci mom ba fa sen pexé yam lam leen wax moy hafawtu hanil ahda'i turran li wajhi man nafahum li ghayri sarmadan lastu adfahum mu wax ni djegal na nonum yep ngir jëmi yalla mi nga xamni mo dox digam ak ñoom bu mënal luñ ko dara li lepp nak day woné serigne touba fi mu taxaw digëntém ak yoonenti bi sallallahu alayhi wasallam ak liko yoonenti bi jaral ngir xéetam bi ndax lu ne daj nako ngir ñoom mbik mu ne fagul na len ci lu leer ñep ngir joxel gi mo am ci yoonenti bi ngir lim wax moy khut ummatal mustafa an kulli mafsadatin wal tarhamil khalq ya man jadduhum bada aral xéetu yoonenti bi ci gep yaq té nga yërem bindef yépp yow mi nga xamni ya so sen mam waxna itam ni khut ummatal mustafa amma yajurluhum si wal ibadati wahsimhum min ash-sharr muy ñaanal xéetu yoonenti bi suñu borom ar leen ci lepp lu leen di jëme ci luddul jaamu yalla té musal leen ci gep ay waye yamul fofu ndax yoonenti bi sallallahu alayhi wasallam yoni gi ko suñu borom yoni ngir mu doon yërmane ci bindef yépp taxna ci biir liggéeyam serigne touba faguna ci lu xéetal bindef yépp ci lu sétéwul kenn ndax lim wax moy ya malikul mulk ya man jalla an qawdin irham jami'al wara ya hadiyan rada liggéey bi nak mu def muy ndari ñen ñep tay ak ëlëk warna tax bu bis bi diké fep fu julit nek dik ngir santalé serigne touba ci liko suñu borom defal li moy liñ leen dëlé won ci magaluk touba di téméréat ci bisbi serigne touba xey won liggéey li borom ci 1895 mu amone ci fukki fan ak djuroom ñaar fukki fan ak djuroom ñet ak fukki fan ak djuroom ñent ci wéru safar haama waytasin atul djunni ak ñenti témér ak fukki ak djuroom ben ci gaday gi deppo fukki fan ak djuroom ben fukki fan ak djuroom ñaar ak fukki fan ak djuroom ñet ci wéru juillet 1995 assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Anni hazar hadiya anjir wa la